c'est au monde entier. Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? On a réintégré Sonko. Ah, bravo, machallah. jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm mbokk yi ni bàyyi xel fii ci info acti buzz muy mbégte boo xamante ni rek feeñ na ci kanamu ñi nga xamante ni rek ñooy ànd ak Ousmane Sonko ginnaaw àtte bi nga xamante ni rek doxoon na digganteem ak lii di état du Sénégal ginnaaw rajo bi nga xamante ni rek génne woon nañ ko ci liste électorale yi loolee waral ay avocat am yóbbu woon ko ci tribunal bu Ziguinchor juge bi di Sabassy Faye joxoon kii di Ousmane Sonko dëgg day mel ni rek ndam li tey tribunal bu Dakar dal dina koy feddali ginnaaw bi nga xamante ne rek ñii di état bu Sénégal ay avocat am dañoo yóbbu woon atte bi juge bu Ziguinchor atte woon fële ca tribunal fële ca Cour suprême ngir rek mu niilal ko Cour suprême daal di niilal boobeele atte waaye dal di ni kat dañ koy yóbbuwaat fii ci tribunal bu Dakar ñu dal di koy atte niki atte boobee nag amoon niki le 12 décembre 2023 bi di talaata bi ñu génn niki tey ji rek ji le 14 alxames juge bi joxe woon digal ni dina wala boog joxe woon ni dina ko dina wax tey ji ci bu 9h jotee dogal bi nga xamante ni rek moom moo tukkee ci atte boobee nga xamante ni rek moom la doon atte waaye dafa mel ni rek juge bi mujj na jox kii di Ousmane Sonko ak ay avocat wam ndam di sàkku ci état du Sénégal ñu delloowaat kii di Ousmane Sonko ci li nga xamante ni rek moom moo di liste de électorat yi maanaam li nga xamante ni rek ci la état bi sukkandiku ba waral ñu ni kat dañoo génne kii di Ousmane Sonko ci liste électorat yi convaincreul benn yoon ki nga xamante ni rek moom moo di juge bi mu nekkit loo xamante ni ñoo bëri ci askanu Sénégal rawatina farandooy Ousmane Sonko am nañ ci mbégte ñenn ñet am ci mbetteel tax yaakaaroon na ni kii di Ousmane Sonko du musa am mukk ci li nga xamante ne rek moom moo di ndam ci kanamu justice bu Sénégal waaye ñeneen ñi itam xam leen ni ba tey ndeke am na ñoo xamante rek toujours ñu ngi sàmm seen ngor ak li nga xamante ne rek mooy seen li ñu jàng di droit rek moom la ñuy atte kon mu mel ni rek buñ sukkandikoo ci ki nga xamante rek moom moo di maître Bamba Cissé nekk avocat bokk ci avocat yu Ousmane Sonko ginnaaw déclaration bi nga xamante ni def na ko bi mbir mi génnee xam ne ni kat mbir mi nekk na loo xamante ni rek dañuy sant juge bi waaye sax may mel ni sant du ko ci jaar ndax dafa atte li nga xamante ni rek moom moo di droit te sénégalais yëpp xamoon nañ ni bu fekkee atte nañ droit kii di Ousmane Sonko day bokk ci élection yi te it day am dëgg ñenn ñi sax di xam ne ni kat maanaam lañu juge bu leen ñàkk réew mu ñàkk am droit moo waral kii di Ousmane Sonko ëssi fii fépp waaye bu fekkee droit rek la ñuy topp Ousmane Sonko du mus a am benn yoon ak li nga xamante rek moom moo di justice bu sénégalais moom maître Bamba Cissé ginnaaw maître El Hadji Diouf xam leen ni kat ñoom dañuy delluwaat fa li nga xamante rek moom moo di Cour suprême moom maître Bamba Cissé neen daal mbir mi na ñoom ñu xam ne état bi sa gëm yàlla ànd nit ñi liggéey ñu organiser élection te xam ni kat mbir mi mënatul a sax dem ñoom mënatul cee am ndam jaratul sax ñuy dem fa nga xamante rek moom moo di Cour suprême mbir mi jeena te Ousmane Sonko day bokk ci élection yi moom maître Tall bokk ci avocat Ousmane Sonko moom itam xam le na bu baax a baax daal ni mbir mi Ousmane Sonko bi mooy ñetteel yoon ñu jox ko dëgg ndax juge si Sabassy Faye daf ko joxoon dëgg ban demee Cour suprême xañul Ousmane Sonko waaye dafa ni woon kat juge Sabassy Faye dafa am loo xamante ni def na ko ci atte bi muy ordonnance bi mu bind te waru ko cee bind nañ ko yóbbuwaat Dakar ñu ñëwaat Dakar ñu attewaat joxaat kii di Ousmane Sonko li nga xamante ni rek moom moo di dëgg kon daal mu mel ni ñoom maître ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Ousmane Sonko moo xam di avocat am ay militant am ki sympathisant am ba ci sax ñi nga xamante ni rek ñooy lakos di kuréel bi nga xamante ni ñoom ñoo jóg ngir défendre li nga xamante ni mooy lii di candidature bu président Ousmane Sonko ñeer élection présidentielle atum 2024 di 25 février ñoom ñëpp ñu ngi ànd ak mbégte ak bànneex ci ndam li nga xamante ni rek kii di Ousmane Sonko am na ko ni ki tey ji fële ci tribunal bu Dakar kon mu mel ni rek li ci des mooy juge bi nga xamante ni moo atte dogal bi am na ñaari fan ngir rek dal di bind li nga xamante ni mooy notification pour rek bu ci DG jotee wala lii di ministère de l'intérieur dal di dugal kii di Ousmane Sonko ci liste électorale yi bu fekkee rek jot nañ def nañ li nga xamante ni topp nañ li nga xamante ni mooy yoon ñu dugg delloo ko ci liste bi mu jox ko ay parrainage am mu dem wuti parrainage ngir mën a déposé ji bokk ñi nga xamante rek ñooy laaj réewum Sénégal atum 2024 waaye ñeneen ñi di ragal ni kan mbaa waa DG duñ def li nga xamante ni rek moom la defoon bi passé di xam le ni kat état bi dafa war a dugal recours waaye ñi xam yoon nee na daal li ci am dëgg mu ñi jàng yoon bokk juriste yi nee nañ li ci yoon wax mooy même bu fekkee état bi day def recours nañ jox Ousmane Sonko li nga xam ne dañuy dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi jox koy fichier de parrainage am door a topp li nga xamante ne rek moom moo di seen procédure jërë ngeen jëf mbokk Infactu Buzz ba leen di abonné tay te fekk cloche de notification bi lépp lu ci am ci xibaar dinañ leen ko toppal da di leen koy baaxee jërë ngeen jëf ñu ngi tamit gërëm ki nga xamante ni liggéeyam rek la def donte waruñu koo gërëm sax waaye ku def lu rafet danga koy wax
ku def lu baax da nga koy wax muy juge Ousmane Racine Thion tey dugg na ci taarixu réew mi ci histoire bi bokk na ci juge yi nga xamante ni dañu affirmer seen indépendance lii yëpp dafa rafet pour man amul kenn ku gagné pour man peuple sénégalais moo gagné Ousmane Sonko droit am rek lañ ko joxaat parce que liñ ko jëlee woon jaaduwul woon juge bi rétablir ko ne ko léegi da ngay bokk ci élection yi donc comme je l'ai dit kenn perte ñun ñëpp gagné parce que ñoom aussi xeex nañ parce que loolu la parti au procès toujours noonu la ku ci nekk da ngay xeex yàlla ñun la jox dëgg bi parce que li yàlla dogal mooy Ousmane Sonko dafa waroon bokk te Ousmane Sonko incha allah dina bokk pour man loolu moo am solo maintenant li ñuy woote rek mooy Sénégal dafa toll ci taarixam ci point boo xam ne dañu war a waxtaan dañu war a juboo nekk benn Ousmane Sonko li ko dal métti na parce que yàgg na sonn yàgg nañ ko wax yàgg nañ ko xeex yàgg nañ ko def loo xamante ni dafa métti mais ku ne xam ne Ousmane Sonko du nit koo xam ne day fay donc du nit koo xam ne dafa soxor li ma yàgg a wax rek je pense que président Macky Sall bu xamoon Ousmane Sonko du xeex ak moom parce que Ousmane Sonko kenn gënu ko du koo xam ne day fayu du koo xam ne day jàpp nit di ko sonal du koo xam ne day jàpp day jël nit ne doo bokk naa la jaay doole yooyu du Ousmane Sonko tey li ñu doon ñaan yëpp yàlla nangu na ko tey mooy que Ousmane Sonko dina bokk ci élection yi incha allah. beneen affaire bi mooy état bi am na droit def pourvoi mais ñun dañ koy lancer un appel ne ko pour mu jarul pourvoi parce que du sax mënuñu ko sax parce que jeex na mbir mi moom naka jekk jeex na parce que li Cour suprême waxoon loolu la juge bi rectifié donc point de cassation bi fàtt nañ ko ba pare donc jeex na amuñu benn chance pour man nañu dem ci kanam ñu ngi ñu joxe loxo